salaamaaleykum mbokk yeeg xarit ñi seetaan dañuy bàyyi su nekk ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay tey yemoo ak dimanche 6 août 2023 dimanche Khoudoss ñu ñëw fi nga xam ne moo di ci ci école Serigne Cheikh Gaynde Fatma fas yéene ñëw rek waxtaan ak suñu mbokk taaliba yi nga xamante ne ñu ngi fii ci dal bi lu jëm ci wàllu restauration bi maanaam xéwal yi nga xamante ne dina fi bàyyeekoo xam naa ci kanam tuuti incha allah dañuy dem seeti ki nga xamante ne nii moo di jëwriñ ji ki ñu dénk wàllu waañ bi ñu sëkk ak moom laaj ak tontu rek laaj ko naka la xéwal yi di demee naka la restauration bi di demee waaye tamit bu paree fan lay dem xam naa ci kanam tuuti incha allah di ngeen ci gën a am ay leeral ma ànd ci ak sama caméraman bi di Modou Lo mi ngi noonu macha allah kon xam naa ñu jox leen dig daje ci kanam tuuti incha allah. salaamaaleykum sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi lay fay soxna si. baal ñu fàttali ñu tur beeg sant bi. Serigne Mbacke Lo. Serigne Mbacke Lo. Serigne Mbacke Lo mu mel ni yooyu yaa yor li jëm ci wàllu waañ bi. waaw waaw ñoo ngi ciy nekk rek. comme niñ ko daa defee rek di ko waaj bu weesoo ñu tàmbale waaj ko jëmewaat ko déwén yàlla dogal ñu ko doon waaj booba léegi suñ borom yóbbuñ ci jàmm ñu agsi ci jàmm di sàkku lépp luñ ci wut ci ngërëm yàlla nañ ko defal waaye yàlla yàggal fi Serigne bi. ah leneen li des nag muy wàllu liggéey bi ci organisation yi moom ñu ngi ci yaa xool niñ ciy doxee ak foo ci bëggee loo ci laaj boo demee ne ci tontu incha allah. est-ce que mën nañ xam ñaata mën na ren ngeen def par rapport ak daaw. waaw loolu rek li nga xam ne moom la ñu def moom liñ la ci mën a xaymaal ci mbay toll na ci 52 fi mu toll nii. buñ ko xaymaa ci ren ak daaw ban moo ëpp mbana. waaw buñ ko dee xëy na dañuy wax ne alhamdulilah ndax yokkute am na ndax xëy na daaw mënoon na mat ay 40 nangam 45 wala yooyu ren dem nañ ba 50 nangam bon yokkute am na bon ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax waaye ci programme yi daal ñu xam ne dafa nekk ay commission donte la ñoo jiite wàllu organisation waaye nag li des dafa def ay commission yan la. dafa am commission sociale am na commission restauration ak ay yooyu yëpp dafa nekk ci biir. commission sociale bi ak commission restauration bi lan mooy seen liggéey. maam commission sociale bi dafay nekk ci biir ngir di saytu doomu aadama yi ak lépp loo xam ne teraanga la yu ñu war a jot ñu fexe ba ñoom ñu jot yi waaye nag restauration ñoom ñooy nekk ci biir waañ wi lépp loo xam ne lu ñu war a togg la wala lu ñu war a saytu ba mu tege ci yoon ñoom ñoo koy def. lu waral est-ce que mën nañ xam lu waral ren ngeen yokk mën yi nit ñi ñoo yokk wala. waaw nit ñi nag macha allah wax dëgg yàlla yokk nañ bu baax a baax boo xoolee nit ñi moom at mu jot day gën di yokk ndax lii day liggéey boo xam ne day liggéey bu am solo ndax bis bi yaakaar naa ne bisu jullit yëpp laay wax ne la ndax Serigne Touba dafa wax ne bis moo ko gënal ci bisam kon loolu bu dikkee dama yaakaar kanam la jëm waan du jëm ginnaaw. bu ñu paree ci togg yi fan lañ koy yóbbu. togg yi bu ñu paree ñu ngi koy yóbbu kër sëñ Ahmadul Mokhtar xalifa Darou Khoudoss moom lañ koy jébal ñetti fan la ñu togg bu nee suba la bis bi ak bu subaa buñ màggalee ba. loolu it nu muy demee. loolu yëpp maam ci demee gi ci. waaw ni ngeen koy yóbboo ndax dafa am ñoo xamante ne ñoom dañ koy sas ñu yóbbu ko. non buñ koy yóbbu dañ koy yanu pili de ay 100 bool la ñuy tibb wala yu mel noonu yanu ko boole ko kum njàng ba àgg toog ci kanamu sëriñ bi jébbal ko bu noppi mu joxewaat ndigal ñu séddalewaat ko ci kër yi soog a ñëw taalaat reer yi. lan ngay wax ci màggalu Daaru Khoudoss bi ren. waaw sant yàlla rek cee wax dëgg yàlla xam ne am nañ ci lu kawe njort ndax seet na bañ ci jotee di ko liggéey ba léegi de am ci ndigal maam day yokk waan mos sa wàññi ko kon ñoo ngi ciy sant bu baax daal. Cheikh Modou Moustapha bi ale wa ashabi rajo to menan ale Saadi Xaadi daal ñoo nekk fii jigéen ñi fas yéene àndandoo di liggéeyal sëriñ bi
tàmbalee ci ndigal yam ci ndigal rek di ñaanal sunu sang bi Cheikh Moustapha mu yàgg fi loolu te wér at mu jot daal nii lañ koy defee rek àndandoo lépp loo xam ne digal nuñ ne ko def dañ koy def ba def ko ni nga xam dana kawe njort jigéen ñi nag moom maa leen jiite waaye ñoo ma man fuuf ñu am passé rek ñoo fa daje nekkuñ ci daal li bëgg-bëgg sëriñ bi rek loolu rek ci lañ nekk taxaw fas yéene taxaw ci màggal gi di ko def ni ko sëñ bi bëggee at mu jot rek nii lañ koy àndandoo am passé lool ñoom ñooy ne ci fan yi màggal yëpp ñoo fiy nekk waaj meeg yëpp jigéen ñi doon lañ koy defee luñ war a def rek toog def ko buñ noppee jël la ca des def ko buñ noppee yanu añu yóbbu ko kër sëñ ba buñ dikkee taal reer yi bu noppee yóbbu kër sëñ ba ñëpp ay organisateur lañ moom ndax bu xasee ba dara moom ay organisateur lañu doon bu fekkee nag moom day xew-xew ci biir rek moom benn organisation la waaye fii ni moom ñëpp ay organisateur lañ ndax ñëpp ñu bokk ni ci liggéey bi rek ya doxol xatam Yàlla ngay maam Amina Baye Cheikh Modou Moustapha bi ale wa ashabi rajo to minal ade ya doxol xadam se kem sada Cheikh Modou Moustapha bi ale wa Cheikh Modou Moustapha bi ale wa ashabi rajo do minal ale ya doxol xadam se kem sada Cheikh Modou Moustapha bi ale Wow.
udni wa alimi la ilaha illallah la ilaha illallah Mbacké Sëriñ an ila Touba Mbacké Sëriñ an ila Touba Sëriñ an ila Touba Mbacké Sëriñ an ila Touba Mbacké Sëriñ an ila Touba sëñ Ahmadou Mokhtar yàlla na fi yàgg lool ci wér yàlla na ko yàlla def wér ak mboolem yéen di àndal ñoom cantu dong yi daal ñu ngi ñooy sant yéen nag yéen a xam lu ngeen di fàggul waaw ñoom ñu ngi sant. sëriñ bi noo ngi lay nuyu noo ngi lay siyaara bu baax ci turu sunu jëriñ sëriñ Baaraloo mi nga xam ne moo jiite mboolem dongo yi ak sëriñ Moustapha Dieng général di la nuyu ci turu sunu yaakaari bopp sëriñ Moustapha Mbacké moom sëriñ Mbacké Soxna Lo sëriñ Baara wax ne liggéey bi benn yëg-yëg rek lañu ci am li ci des ak ñaan la ku nu ko ñaan le nu jël mooy yëg nañ ne ndigalul sëriñ Mbacké Soxna Lo la woon sëriñ Moustapha it bi mu dikkee di ko wéyal di ko dolli di ko seen mbégte ak ndigalul way juróom mu tedd wa sëñ Baara nee na yëg-yëg bi ñu ci am mooy yëg ne sëriñ bi digal nanu ko nuy ay taalibe yuy jëfe seen digalul sëriñ yëg-yëg boobu lañ ci am li ci des yéen a ko xam xamuñu ca leen pàggutéef nag goo xam ne ab taalibe sañ naa yoros waatoom dem yalwaan noo ngi ciy yalwaan njabootuk sëriñ Tuubaa gi tàmbalee ci sëriñ Muhammadul Muntaqa ayyadahu Allahu wa nasarahu ba ci sëriñ Ahmadul Muxtaar
waaye xalifab Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak Serigne Cheikh Mbacke Madina ak buntu kër yi sëñ Modou Moussa ak buntu kër yi Serigne Touba yëpp ak turux yëpp yàlla na sunu borom defal leen ngërëmal yàlla te defal nu ko ci bis bi ci barkeb sëñ Touba. waaye dongo yi nag sëriñ bi ñi ngi yelwaan Serigne Moustapha Mbacke Mouhamed yàgg fi lool te wér te nu jekku ndigalam. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi dafa wax ni naa ñëw teewal ko fi jottali leen ay kaddu yu jóge ci moom. kaddu yi Matar Ndiaye mii indi ci loola la bokk, ci kaddu yooyu la bokk. waaye dama bëgg ngeen xam ni nun ñii fi daje noo fi dajale sunu bopp mbaa suñuy wajur indi nu fi saxal nu fi nu lang fi penc mii di penc moo xam ni ku ci man di tabbi ku ko miin ba tabbi fi sa ngor dootul may nga génn ko jëm fenn ndax ñu séq ndax ñi ñu fi fekk bis bii nag bisub Cheikh Mamadou Moustapha bisub Cheikh Mamadou Moustapha moo fekk sëriñ bi njaareem moo fekk sëriñ bi njaareem mu bëgg ñibbi si Touba te gëj Touba fanweeri at ak juróom te Touba gënal ko ci lépp te Touba gënal ko ci pàkk yépp waaye sama borom xañ ko ngir bëgg mu am li muy wut waaye sama borom xañ ko ngir bëgg mu am li muy wut am ko moo tax mu ñibbisi wax Cheikh Moustapha ne ko bis bu may ñibbi Touba na nga taxaw ba ab tubaab bu ma tiim sëñ Modou Moustapha wékk bakkanam ca loola lu ne mu jaral ko ba mu indi sëriñ bi Touba wax nañ ni guddi gi sëriñ bi jóge njaareem ñëw Touba moo waxal boppam ne malaayikal muxarabiina yi dañu ànd ak Jibril ak Mikaayil ak Asrafil ak Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu gunge ma ñëw Touba bis boobu bu delsee dañuy delsi fi man fanaan fii ci man loolu moo waral sëñ Modou li mu yéene boppam te yéene ko jullit ñépp moo tax mu woote bis bii ba mu koy def mennum sëñ Mbàkke Buso la ko wax ni damaa bëgg a def lii sëñ Mbàkke limal ko li ñu fi war a jàng ci alxuraan sëñ Mbàkke jàngal ko li ñu fi war a jàng ci alxuraan ak li ñu fi war a jàng ci xasaayid ak li ñu fi war a jàng ci xasaayid ak salaatu ala nabi yi ñu fi war a def ak salaatu ala nabi yi ñu fi war a def ndax nee na mbooloo fuñ daje ñëpp duñ maasi ci jub waaye buñ defee lii lu fi waay indaale woon danañu la fóot ba nga set wecc bakkaar Cheikh Moustapha ne ci loolu fukki at ak juróom-ñett gaynde gi wuutu ko di Cheikh Mouhamadou Mbacké Gaynde Fatma yor ko lu toll ni lim ko yor dara musu cee yàqu dara musu cee damm mu ñëw ci seeni loxo ñoom njabootam gi fi des di sëñ Mbacké Mouhamed sëñ Mbacké moom du jëwriñu Cheikh Mamadou Moustapha sëñ Mbacké moomu du jëwriñu Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha ko def jëwriñ te ku xam dara te xam démb da nga xam ni Cheikh Moustapha moo samp sëñ Mbacké Mouhamed sëñ Mbàkke yor jom jooja ak ngor ga ak fidwa ak bëgg gi Sëriñ Tuubaa ak doyloo gi Cheikh Moustapha mu engagé lépp ba waral seen jotaay bii tey kim fi bàyyi nag la ma sëñ Abdou Sakkoor Fall waxoon bi fi sama baay jógee te ñëw ci ñaan gi dañ caane ci ñaan gi ba takkusaan mu ne dafa bëgg gis ma balaa dem mu ni dafa bëgg gis ko moom sëñ Moustapha mii balaa dem mu sëñ Abdou Sakkoor ndax mu xat booba lool mu soññi ñaari yoon ma jóg ñëw ci moom mu ni ma ñëw nga ma ne ko faal de ñëw naa mu ne dama bëgg a wax ak yow soog a dem dama bëgg a wax ak yow soog a dem ma ne ko bismillah mu ne ma mbaa doo ko donn ma ni teg
na ko soo ma ko leeralul de dama ko du mën a xam. ma ni ko soo ma ko leeralul de du ma ko mën a xam. mu ne ma donn mooy. mu ni donn mooy. la mu yor te bokk ci wërsëgam. la mu yor te bokk ci wërsëgam. lay wërsëgam lekk na ko ba mu jeex. lay wërsëgam lekk na ko ba mu jeex. la mu yor te moomu ko nag. la mu yor te moomu ko nag. moom la ñuy séddale ña ko moom. moom la ñuy séddale ña ko moom. loolu mooy donn. loolu mooy donn. ku jeexal. ku jeexal. te wuti woo. te wuuti woo. yaa xam. yaa xam. mbaa da nga ko doon. mbaa da nga ko doon. ma ne ko li ma la waxoon ci lu jëkk yi daa lay waxaat. li ma la wax ci lu jëkkee laa lay waxaat. mu ne ma doon mooy. mu ne ma doon mooy. fam fabe. fam fabe. fa ngay tàmbalee. fa ngay tàmbalee. la mu yéene woon. la mu yéene woon. te mënu koo def. te munu koo def. ngir addu sama borom mayu ko. ngi sa borom mayu ko ko. nga mottali yéeneem yooyee. nga mottali yéeneem yooye. tàmbali si jëfi bopp. tàmbali si jëfi bopp. ku dikk xam ne yaa ko jële fii. ku jëfee ñu xam ne ku fi ñëw xam ne yaa ko jëli fii. yaa ko indi fii. yaa ko indi fii. loolu nag dal na sëñ Moustapha mii wut sëñ Mbacke. loolu nag dal na sëriñ Moustapha Mohamed mii wóotu sëñ Mbacke Mohamed. xam na li muy wut lu mu doon. xam na li muy wut lu mu doon. te taxaw na ci temm. te taxaw na ci tem. doon gi mu doon jëwriñ ci kër gi. doon gi mu doon jawrin ci kër gi. ñu yéene ko taxul. yéene ko taxul de. jomam a ko may. jomam moo ko may. ak ngorom. ak ngorom. ak fitam. ak fitam. ak yaakaar Cheikh Moustapha. ak yaakaar Cheikh Moustapha. sëriñ bi nee na. sëriñ bi nee na. yëg na ko. yëg na ko. gis na ko. gis na ko. xam na ko. xam na ko. kon jërë ngeen jëf. kon jërë ngeen jëf. liñ ko waral te di ko ñaanal. liñ ko waral di ko ñaanoon. mooy mu wér. mooy mu wér. te gudd fan. te gudd fan. sut bàyyam aw fan. sut ba am aw fan. ñëpp a ngi ko koy ñaanal. ñëpp a ngi koy ñaanal. ndax jëfam. ndax jëfam. ak dégg-dégg yi ñuy dégg ci moom. ak dégg-dégg yi ñuy dégg ci moom. te lu ci ne. te lu ci ne. kenn rusul net ñu nettali ko. kenn rusul ñu nettali ko. kon nag nee ko jërëjëf. kon nag nee ko jërëjëf. yéen ñi ko topp. yéen ñi ko topp. te sàmm ngor. te sàmm ngor. te sàmm li ngeen fekkoon. sàmm li ngeen di fekkoon. bisub topp ci moom. topp ci moom. sëñ bi nee jërë ngeen jëf. sëñ bi nee na jërë ngeen jëf yéen dongo la yi. ngeen digge woon. li ngeen dige woon. ci sëñ Mbacke Soxna Lo. ci sëñ Mbacke Soxna Lo. jëf ngeen ko ci Moustapha. jëf ngeen ko ci Moustapha. te seere na ko. te seere na ko. te xam na ko. te xam na ko. te mi ngi ñaan. te mi ngi ñaan. su ngeen fi jógee. bu ngeen fi jógee. kenn ku ne ci yéen. kenn ku ne ci yéen. lay itteem. lay yiteem. ci am ngërëmal sëñ Touba. te am ngërëmal sëñ Touba. yal na ko yàlla defal. sëriñ bi ne jërë ngeen jëf. sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. sant na leen bu baax a baax. sant leen bu baax a baax. gis na jëf ji. gis na jëf ji. sant na ci. sant na ci. bég na ci. bég na ci. mi ngi leen di gërëm. mi ngi leen di gërëm. di leen sant. di leen sant. ndax lu sëñ Moussa mënoon a yéene. ndax lu sëñ Moussa mënoon a yéene. te taxawu leen taxawaay bi te ngeen taxawu leen ci taxawaay ba rafet bi ngeen ci taxaw. yéen a ji du àgg. yéen a ji du àgg. kon fu mu àgg. kon fu mu àgg. ak lu ma àggale. ak lu mu àggale. yéen ñi ànd ak yàlla moom. na ko yàlla àggale ci nam ko kon bëggee. nag yàlla na ko yàlla àggale ci nam ko bëggee. na ngeen ko te bëgg. àggale leen ci na ngeen ko bëggee. yàlla bu leen benn pakk fel. yàlla ngeen àgg te dara yàlla na ngeen àgg te bay li ngeen di wut sëñ Tuubaa muy ngërëm. li ngeen di wut sëñ Tuubaa muy ngërëm. te sëñ Tuubaa koy joxe. te sëñ Tuubaa koy joxe. yàlla na ko boole jox ñun. yàlla na nu ko boole jox ñun ñëpp. jërë ngeen jëf.